fas la ab xaaj la fi tawbati ci tuub dellu ci sa boroom réccu bàkkaar ba nga defoon moo tax mu ne fa tawbatul insaani tuubug doomu aadama fawran ci lu gaaw wajabat war na nadaamatan réccu ala zunubin ci ay bàkkaar xabaxat yoo xam ne bon na mu ne tuub daal lu war a war la te bañ koy yeexe sax nag de gaawe ko lool ci bàkkaar yoo xam ne doomu aadama bi toggoo na ko mu tuub bàkkaar yooyee bu dee bàkkaar mu daal di génn maanaam tuub nag mooy génn ca bàkkaar ba nga doon def récc loo ko doon defee fas yéene dutoo ca dellooti sa giirub dund loolu ci tënk mooy tuub xay su asa fu mu fi moye bi daa kël cal foofee zal jalaali yàlla mooy borom màgg ga laa xay suma adarra du ceegi na foo xam ne loroo na fa bil amwaali ci alal mu ne tuub nag mooy saa bi nga moyee yàlla rek tuub dikkal la nga daal di tuub waaye du ceegi na nag fi nga amee lor masalan ki nga xam ne dafa daa moy yàlla ci aw làmmiñam dem ba mënatut a wax mu doog a bëgg a tuub déedéet ki nga xam ne dafa daa moy yàlla ci ay gëtam dem ba amatut lu mu gise mu bëgg a tuub déedéet ki daa moy yàlla ci tànkam ba mënatut a dox mu bëgg a tuub déedéet kon tuub da nga koy def waaye du cee gën a ba nga loroo ba noppi nag nga doog a bëgg a tuub aw ahli moo xam ci da ngaa lor ci sa alal ji nga daa jënde sàngara nga amatut nga bëgg a tuub wala mu fari sànk aw ahlihi wala ñoñam waaw sa njaboot waaw ñu tàmbali di nga cee gis lu la neex nga doog a bëgg a tuub doo xam ci faatu wala tawat wala lu man di doon aw xóoti wala dundam wala sa dund waaw mooy say dépense moo mënatut moo amatut aw bil baden wala yaram mooy feebar dal la yépp nga bëgg cee tuub déedéet da ngay tuub daal ci coobarew rek waaw dara xewut waaye naal yow yaa bëgg a tuub ci sa coobare kama xakaanim ko nettalee alxibru fóore ba al yadaali imam yadaali alfatinu ka aji xellu mu ni nii daal moom la ko imam yadaali leer mu ne tuub nag bil i'tiraafi ànd nga nangu say bàkkaar waaw reconnaître say bàkkaar wane na kat maa def bàkkaar sàngam maa def bàkkaar sàngam maa ngi koy tuub waaw wane na maa def bàkkaar bi daal maa ngi koy tuub wa bil istigfaari ak di jéggul aydan ba tey mina sunubi ci ay bàkkaar wal iksaari ak di baril mina tadarru'i ci toroxlu wal inkisaari ak di mokk bu defee nga nangu ne yaa def bàkkaar yi di jéggulu yàlla subhanahu tabaraka wa taala lu bare bari ak di toroxlu ndax tuub dafay ànd ak toroxlu damm mokk wal inkisaari ak damm mokk wàcc ci suuf fii xaali ruxsatin ci jamono yi nga xamee ne yaa ngi ci jàppandal woo fi di teraarin ak jamono yi nga xam ne yaa ngi ci yombal yaa ngi ci jafe-jafe bi nga nekkee ci xéewal naataange da ngay bàyyi xel suñu borom tabaraka wa taala di torox di wàcce sa bopp di damm waaye bi nga nekkee ci jafe-jafe itam du tee itam nga wàcce sa bopp toroxlu suufe sa bopp dañuy bañ bi nga nekkee ci xéewal nga yëg sa bopp yëkkatiku fàtte sa borom tabaraka wa taala nekk ba nekk ci ay jafe-jafe ba noppi doog a bëgg fàttaliku sa borom mu ne déedéet bul def loolu ba tey bokk na ci tub mu'taqidan mbir muy aji fas adama awdihi ak ñàkk a delloom ila ma'siyatin jëm ci ak mooy maadaama li feeg mi ngi sax xayyan di dund mus jalan njët liñ boyan bokk na ci itam mooy bi nga tuubee ba noppi nga fas yéene ne bàkkaar sàngam mii kat bàkkaar bii ma defoon kat réccu naa ko waaye fas yéene naa sama giirug dund duutuma ca delluwaat te di ko tey li feeg maa ngi dund bàkkaar bi daal yaa fasatuma yéene caa dellooti waaw fasatuma yéene dellu ca bàkkaar ba mu ne loolu mooy tuub gi nga xam ne moom lañ santaane bëgg ku ko tuub bu defee loolu boo tuubee nii nag muy tuub gu sell bu la yàlla na toog nga daal di delluwaat ca bàkkaar itam tuubaatul rek bul ne tuuboon naa jërul may tuubaat bul ne jërul may tuub ndax bu ma tuubee dama cay dellu lépp pexem seytaane la bàkkaar daal boo ko defee futtikul daal di tuub gu sell bu la yàlla bu la seytaane man ba nga dellu ak sa bakkan ba nga manewaat ba nga delluwaat ci bàkkaar ba tuubaatul rek waaw bu dee ci sax rek bu yàggee suñu borom tabaraka wa taala dana la dimbale nga ba bàkkaar boobee ndax doomu aadama noonu nag suñu borom tabaraka wa taala moo ñaale moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen dudu woon def bàkkaar di tuub danaa leen fi jële indi fi ñeneen ñoo xam ne dañuy def bàkkaar di jéggalu ma leen di jéggal bàkkaar nag dafay wuute ci nit ñi ci nit ñi wuute ay daraja dana la ko wax ci kanam
nit ñi niñ wuutee niñ kawantee ay daraja noonu la bàkkaar yi rawante ndax da nga gis lii di bàkkaar ci kii te du nekk bàkkaar ci kii lu tax mu nekk ci bàkkaar ci kii mooy moom martaba bi mu toll moo tax lii bu ko defee muy bàkkaar waaye lee bu ko defee am na keneen koo xam ne loola bu ko defee du bàkkaar mooy ndax martaba bi mu toll moo tax loola du bàkkaar ca moom